xam ne doo ay leçon yu dëgg yu tegu ci dëgg te am njëriñ mu gànnaayoo ko leçon yoo xam ne day yeexel yi yëngal itte yi dekkal li dee woon teg ko ci yoon jub woo xam ne ku ca jaar doo ko rëcc ëllëg doomu aadama war a yëkkatiku ba ca kaw njolaxtan la sëpp adduna bi nga xam ne daf koy fekk muy matérialisme rek nit ñi njëriñ bu teewul bu ñu mënul la teg seen loxo jaralu leen dara doomu aadama yi mel ne dañ leen a xabtal ci lu leen di lor ëllëg mel na ku jóge ci kaw njolaxtanal doj xalandaay wut ci suuf adduna nekk diggante ragal tiit ak yaakaar ñaar yëpp teguñu ko ci lenn loo xam ne fondement la ànd ak xiir boo xam ne jéggi ne dayo mu fàtte lan mooy sens dëgg ji ak dund ci adduna lan mooy sensam lan mooy réalité am mu fàtte ko bu yàgg doomu aadama jàng nature bi ba mokkal ko xam régal ñu ko réussir di naaw si jaww ji di dem ca weer wa di xotti biiru nit dindi jàngoro ji nekk fii di janloog lay xew ca Amérique lay xew ca Marsas di dégg la ñuy wax fexe ba mën a jëfandiku ci doomu aadama mu mel ne leen gënal noonu ñu noté suuf si noté ko nit ñi noté ko jaww ji noté ko géej gi xam li ci nekk lépp moo di njàmbaar ak itte boo xam ne jëmee nañ ko ci leneen ko jaral ni teew ba àgg foofu waaye lii nag seen bëkkan seenu njàmbaar yi mu ci lii tax adduna bi neex a dëkk jàmm kese antu nit ñi nekk ci yoon woo xam ne buñ ci jógee ëllëg buñ ko rek te texe bu leen xam-xam mën a may ci adduna dig mën na leen a may di ko ëpp fuuf ëllëg ñu sàggane loolu adduna bi kon toll ci li arab di wax adduna mooy li tubaab di wax crise boo xam ne du crise spirituelle sax rek mais crise métaphysique la nit ñi mbirum baatin mbirum leeru yàlla mbirum yërmande yàlla ñàkk nga faale ñoom ñu ca ndax matoo bii ñu gis adduna dana nekk ca gannaawam loolu foofu la crise bi toll lay xew ëllëg gannaaw bu nit ki deewee suñu yoon ndax dara nga ca gannaaw dund bii wala dara nekk fa suñu yoon nit bu dundatul jaar-jaar yi mu war a jaar la fay xew la koy waral suñu yoon daal di doy waar lool kon li shaa'ir bi li poète bi waxoon ne dana dikk fekk adduna bu màggat bu ràpp ñu dëkke ko ràpp-ràppam yi du ñu lor te ñu jàpp ne moo ñu jëriñ dal di ñëw ku nekk xam na ne adduna li ci ñëw ak li ci def sore nañu lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mab'asi wa qiyaamu saa'ati hakaza jamono ji ma ñëwee ci adduna suñu borom yónni ma ak adduna bi dund ba fi mu toll bi may ñëw ak yi ci def ñu ñaari baaraam ñu sutantee rek la ñu sutantee mu génn benn bés waxtu takkusaani foofu jant bi waaj a xonq mu ne gis ngeen fii jant bi toll ñu ne ko waaw mu ne li des ci mu so ak li mu weesu ba mu fenkee ba léegi mu ngi mel ne adduna ba mu tàmbalee ba léegi fi mu toll fii mu nekk ak li ci des noonu lay ëppantee rek xam ne adduna suuf si ba mu amee léegi ay milliards yi at ñu dund ba mu ci amee ak léegi di ay centaine milliers at ba bëcc doomu aadama yi dëkk ak léegi mu mat ay junni at ñu dem ba doomu aadama ñu ci dëkkoon dugal bëtiku du soppiku ci ak dundab suñu borom tàmbalee ci ba humanité nekkee ci enfance am ci ndawam
ñu di leen indil naka jekk diine bi d'accord ak seen xel tolloog seen civilisation ak seen itte waxtu boo xamee ne weesu na marxala boobu mu indi beneen yorant bu indi beneen diine ju gën a mat ci ñu doomu aadama mate ci ñu gën a mate ci kooku ñu amee expérience ni mu yàggee ñu ñu toppatoo xam-xam ba fu mu àgg dama di agsi ci diine l'islam mu gën a mat ci diine yi ñi nga xamee ne état bi enseignement primaire mu tolloog le judaïsme enseignement secondaire tolloog christianisme ba ci enseignement supérieur tolloog l'islam nga xam ne doomu aadama àgg na ci maturité ba mu indil ko diine joo xam ne ba féet nit a ngi ci suuf di dox du ko weesu du mentalité du civilisation du dara alquran rawe science ay millénaires yi siècle yoo xam ne fu ñu toll di découvrir ay réalités yoo xam ne daan ko waxtaane bu ci kanamee nit nag ba ñu ko tuddee sàqale moom ak jinne ngir seen mën-mën bu bari seen itte ca la ñu bëgg seen xel yu rëy ca la leen ko jaral ba ñu tuddee leen ñaari way ndig ji bopp yi ñoom nit ak jinne duñu daj nit ñoom ñaar di sopporloo ci suuf si mu di lu baax ak lu bon mu di lu bëgg lu dëng mu di lu ñaax ak lu naqari mu di lu mu doon ñu jub ji gën a mag nit ñi gën koo topp am ci seen wet ñeneen ñoo xam ne na la dëgg jooy mate na la pexe yey baree na la itte jooy mate ci yàq rek wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum waaye wa in ata'tumuhum innakum la mushrikuuna suñu borom nee na seytaane yi mu sàkk ñu mu leen ci suuf si ñu fekk fi nit ñi te seen itte du lu dul réeral ci texee duñ ko ëllëg dañuy sax ñu lëkkoon ñoom ci nit ñi ay xalaat yu póot yu ñaaw yoo xam ne nit ki ko xamul daf koy jàppe lu dëng wala lu yàq xelam ba indi ko sikk sàkka fekk dara di ca dëgg bu ngeen leen toppee nag innakum la mushrikuuna nit ci man-manam du bari ndax nit bi mu njëkkee wàcc ci suuf muy aadama keroog nañu indi xam-xam ak yar ñoom ñaar bi war a ànd ba faw buñ tàggoo rek sikk am bu xam-xam kese demee ñu wacc fële yar nit mu di seytaane rek soo xam ne lu bon lay fexe te day bari kàttan bu ak yar matee ñu wacc xam-xam gannaaw nit mujj di benn borom benn bët parce que boo xam ne benn wet rek lay gisee wala muy dundoo ñu dem nag ba doomu aadama def tooru mag moo di wacc fële ab yar wacc fële ngëm topp xam-xam ba yàlla may ko kàttan ñu nga doon waxtaane léegi ñu not géej gi not jéeri yi not jaww ji not kaw ak suuf ci déyut suñu borom nga xam ne boo sëkk woon adduna ci lu matul junni at sëkk ko léegi nga gis ne doomu aadama yi soppi ko nañ ci zahir ak ci baatin soppi ko nañ ci seen melo seen dund soppi ko ci seeni kanam soppi ko ci seeni yére lépp di tegtale ak jeng jëm ci fay lore ak fàtte fay jëriñe yàqu-yàqu yu bari lool bu feeñal dorog gën a xir ci sàngara feeñal wure feeñal xeeti jëfandiku yoo xam ne day delloo nit te daraja ja ko yàlla tegoon daf koy delloo bu mu gën a suufe muy laqad xalaqna l-insaana fi ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliina bind ngeen nit ca bindin ba gën a rafet nga xam ne doomu aadama bu ko yàlla bindee lépp lu mu bind sàkk na ca loola def ci doomu aadama mu boole melaw malaayika ak melaw baahima ak melaw woo xam ne kenn fekk ci moom rek moo ko yeyoo moo ko wéetoo nga xam ne mën naa dem ba mel ni malaayika yi ci jege boromam mën naa dem ba gën a xam naa lu yàlla malaayika yi waaye mën naa dellu gannaaw itam ba mu xaj gën ko mbaam ko gën ko létt gën ko loolu su ma dee dinaa asfala saafiliina ci yàqu-yàqu yi mën bu ko toppee nit di waddoo waddiin ñu ngeetuus woo xam ne du waddiinu lislaam waxin woo xam ne du waxinu lislaam te lislaam ñëw réglé dundam gépp na muy doxe na muy waxe na muy dajee ci ay moroomam
la muy jëflanteeg ñoom xam leen war a teg la muy lekk la muy bàyyi la muy sol loolu lépp ñu sànni ko fële wax ju ñaaw moo xam saaga la moo xam xaste la moo xam jëw moo xam rambaaj lamiñ bi daal di tekkiku ndax amatul lu ko tënk ndax ragal yàlla rek ko mën a tënk jëf ju ñaaw daa cër yi nga xam ne cër bu ci nekk yomal xiyaam da ngay wax te cër bu ci nekk ñu ngi koy faral di waxe bunt def caa ubbi ko ba ci xol xam ne jëf ji ñuy jëf jëpp day jeexital ci xol daf ciy indi ay tâche yu lëndëm lu noo ko jëf lu tànk jëf lu la muy wax lu bët xool lu nopp dégg lépp day marqué yi ci xol bu xol bu ko du fóot day mujj gand fi mu nekk ñu seetatuñu li ñuy lekk seetatuñu li ñuy sol seetatuñu li ñuy wax ak na ñuy waxe seetatuñu li ñuy jëf di wax lu amul di wurit di war di jëw di rambaaj di reetaan ku ñu yaakaar ne ñoo la tane defe na ñoo gën ñëpp lépp di lu am lu ko tere naka noonu lekk alal sa moroom jaam ci loo xam ne seddul xolam moo xam danga carte moom ba dàq ko lekk ko waaw wala danga koo lekk naax saayal ko bañ ko fay wala danga koo nax wax ko lu amul ba mu jox la loo xam ne bu dul woon loolu nga ko wax du la ko jox wala nga melowoo xam ne dañ la teg ku baax ba ne kii waaye yàlla la naa ko jox sama alal bii ngir yàlla fekk ni nga wane meluloo ni di ay war ba ci aada yoo xam ne day tax nit ñi di lekk mu leen newul warugar yi ñuy joxe téeméer di laaj junni wala ngay laaj ñaari junni riba la te aada woo nañ ko ba defee ne ñu ko bàyyi ba jigéen ñi fësatuñ ko yéene bàyyi ndax ragal seeni moroom ak ragal ku leen ŋàññ wala ku leen xeeb wala ku leen yàpp te la ñuy daw day fa ñuy daan gee ko yées mébét mu gudd mais lépp ku fi dul jóg mukk mais lépp ku fi dul jóg mukk di mébét mu jëm ay at xam ne mooy li seytaane gën a bëgg ngir dee man laa bett rek nga fàtte dee nag ba faw ba booleetoo ko ci say mbir mu ne day li kulli jëndin masraq ngir mu jóge daañu wàq ba mu xóot ñu suul la ci suuf xamuloo ban bis lay doon xamuloo kañ la te dee moomu bokk na ci li gën a mën a mat a ittewoo gën a mat a fàttaliku sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ma see tagg nit ci ragal yàlla ak farlu ak jaamu danañ laaj ndax naka ngeen ko fekk ci fàttaliku dee buñ ko ne buñ dégg mu di ko faral di fàttaliku de mu ne fa ngeen ko teg ñëwu fa waaye buñ ko ne kooku day dee du jub ci xelam du jub ci làmmiñam mu ne waa jàngoog mu ne dee day tàmm nañ ko ba duut ñu tiital liñ ca jaare bu la tax mais waxtanu dee waxtu ruu di génn ci yaram mboolem pepp bu nekk ci yaram bi moo xam yàpp la wala deret la wala yax wala yëq wala yu pepp bu ci nekk dana xarte loo xam ne bu doon ci nit lu tollul foofa buñ ko tegee rek du ko àttan benn pepp bu ci nekk bu ko mën a nekk mboolem yaram bi yëpp di xarte loo xam ne dara mënu koo dëkk ci àdduna lu dul ci ne ci sukuraat te mënu ko du ko dëkk ngir sagoom bu dee métitu dee bu yemoon ci loolu rek day sëkk musiba mu ne métitu dee bu yemoon ci loolu rek day sëkk musiba ci jëmm ji nga xam ne dafa tëdd
ruuxam gi di tàggoo di génn ci moom te dootu dellu si malaaka mi muy jàkkaar lool ñu rocc ruub bi aw meloom ñu ko jàkk rek doy na mbugal ci dina ci tiitaange joo xam ne bu dee doon ñaar wala ñett dana dee junni yoon foofu nga xam ngeen ne junne sax bu la fas yéenee def lu bon boo ko gisee boo ko jógee dootoo doon nit boo jommee te junne bi gisee malaayika jombi rawat na nag malaayika ñi nga xam ne dañ koo xaroo ngir mbugal mu waaje ba gën a raglu ci jëmmam ca lam am teewoo ko ci kanamu doomu aadama ji tàggoo di génn àdduna mu jànloog meloy jëf yi ñaaw yi nag li melow malaayika mi raglu jëf yi ñaaw yoo ko gën a raglu jëf yi mu jëfoon yépp day teew ci kanamam dox digganteem ak leeru yàlla dox digganteem ak lëndëm kàttanu yàlla ak yërmandeem safaraw teqli kooy dal di tàkk xam nga ne boo dëkkoon ci béréb xamuloo lu dul béréb boobu li nga bëgg yëpp fi la nekk ak ñi nga bëgg ñëpp ak ñi la gën a bëgg ñëpp nga xëy di tàggoo ñoom te dootoo leen gisati mukk dana nekk naqar ci yow moo xam ne ak tiis dina doy waar mu ne génne àddinaa ko raw àddina bi nga nekkoon nga xam ne xamuloo lu dul moom sa lépp min ko say bët say nopp say cër lépp min àddina li nga amoon lépp ne fi nga di tàggoo yooyu de wan ko gannaaw bàyyi ko fi dara gën koo tiis xam ngeen ne ñaari nit bu ñu amoon kenn ku nekk junni kenn ki ñu fab ci junneem bi ñetti téeméer kii ñu fab ci junneem bi juróom-ñetti téeméer xam ngeen ne kii ñàkk juróom-ñetti téeméer ci junneem bi moo ëpp naqar ki ci ñàkk ñetti téeméer rawatina nag kii ñu fab junneem bépp jël ko ci moom ngeen xam ne ko nit ci ni mu gën a amee bànneex ci adduna ni mu gën a bari lee ci adduna ni mu gën a bari ay soppee ak li mu bëgg ci adduna bis bu koy tàggu te dootu ko gisati mukk dana doy naqar dana doy tiis dana doy fitna nga jëm ci béréb boo mii nag béréb bu rek boo xam lu fa nekk lu mu doon xam nga ni loolu day ñu doy waar la mu def ci liy metti sukuraat di ko yàggal bàkkaar jël na dox bi muy dox sa diggante ak yërmande yàlla ak leer ak yërmande malaayika muy jël si tarwu bi waaye yan bu diis lay doon xam nga ne ki yenu juróom-ñetti kilo ki yenu ñaar fukki kilo ko gën a diis kon ñaar ñi bokk di génn àdduna ki gën a bari bàkkaar moo gën a diis dana bëgg a yenniku te du yenniku mukk yenn bu taq ci boppam lay doon du ko yenniku mukk ba saa taxaw kon doomu aadama bi war ne xalaat xarte yooyu nga xam ne molécule bu nekk ci yaramam mu ngi koy xar nga xam ne benn nit attanu ko yaramam nit def ko ñu boole koog malaayka mu muy jan loolu ak melaw mu mel ak jëfam yu ñaaw yooyu bi mu mel ak teqli ko yooyu muy teqli ko bi mu bëggoon lépp laa xayra xayrun baadahu naaru wala charrun bi charrin baadahu jannatu la nee na bépp bànneex gépp xéewal gépp teraang bu mu doon joo xam ne safaraa koy mujj day bañ rek safara ñëw tegu ca du bànneex du am du mbëg waaye wépp tiis wépp naqar wépp coono wépp métit boo xam ne àjjanaa cay tegu du métit du coono du naqar doomu aadama bi waxtu xamee ni mu ngi tëdd ci lal bi muy génne àdduna lal bi muy faatoo dana fàkk bépp xéwal bu ma sa am bépp teraanga bu ma sa am dana rëccu lépp lu mu bànneexu woon ci àdduna dana rëccu lépp lu mu dëggoon ci àdduna dana rëccu lépp lu rafetoon mu jànloog moom ndax yooyu yëpp ay gaaf lay la mu gënoon a bëgg lay gën a sit la mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a sit keroog ci diggante boobu day jànloog lalam bu rafet bi xam ne duutu ci tëddati mukk
jàngoon néegam bu rafet bi xam ne duutu ci dugg ñëpp daf ko fiy woon gannaaw te mu dugg biir suuf xaritam yooyu doomam yooyu soxnaam yooyu yëpp day tàggoo ñoom ba faw lépp lay woon gannaaw bu keroogee lépp lu mu defoon lu ñu jaamu yàlla rek dana ko rëccu li ñëwati leneen li ñëwati gën a metti guddi bi njëkk di doomu aadama njëkk fanaan ci bàmmeel guddi bi njëkk ci bàmmeel dara melul ne moom dara amul dara lu mel ne moom ku ko dul xalaat lu la neex defal waaye faaw nga jaari set foo mën a jaar danga ci jaari doomu aadama bu nekk reer làmb lalam fas yéene nelaw nga làmb sa kanam dajule lu koo si bàmmeel nga làmb sa gannaaw dajule lu koo si bàmmeel dootoo lekk dul daani malaayika doo naan bu dul daani malaayika li nga defoon lépp lañuy seet bu ñu nee dundal fi nga jaaroon toro ba nga juddoo ba bi nga duggee fii nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bi mooy sa xalima aw ma daa ñu ne sa gémmiñ gi sa tasiti mooy sa xalima nga ne aw ma këyit ma bind ñi sa càngaay bi mooy sa këyit nga bind keroog bi nga ne bi nga juddoo daanu ci suuf ne bee nga bind la tàmbalee foofu ba keroog bi sa roo bi génnee lépp da nga ko bind bu nga xam ne mbugalu bàmmeel yàlla nañu ko yàlla umpaleel li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbugalum bàmmeel yàlla na ci yàlla musal jaam loolu moom dara jar ko dara àddina jaru ko dara amul dara lu ko jar lu koy waral bàkkaar nag li nga xamee ne mbugal mooy saafaraam ni nga xamee ne ku lekk posen dee li nga xamee ne posen noonu lay xëcce dee noonu la bàkkaar di xëcc mbugal ak xeetu bàkkaar wu doon ak xeetu mbugal yi ñuy xëcc du dañ loo tax ne nit ki kon li koy tax a mucc fii la koy sabab loo pexe yu bari yi nit am pexe yu muy wute xaalis pexe yu muy fexee ba am la mu bëgg bu ko fexee jub yàlla dimbali ko mu jub nit ki bu fexee ba fu muy jaar rek mu xam ko di dem ci béréb yoo xam ne daf koy dégg lu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci yàlla wattandiku lu ñu tudde majaalisu shaqaawa mooy jataay yi nga xam ne jataay yi texee di la jataay bu lay fàttaloo yàlla di la fàttaloo sa ëllëg nga wattandiku ko wala nga di ko néewal kon pexe yooyu nga xam ne yàlla jox na ko doomu aadama li mu bëgg lu mu doon rek am na pexe yoo xam ne moom la ko bëgg wuti bu fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale na ko si jéem a jub ngir mucc ëllëg ñu ko waxee rek yàlla dina ko dimbali mu mucc ndax lii la wut xaalis jaral di la wut jàmm jaral bu la ko jub jaralee nga danga jub ñu koy yar boppam de ndax àdduna bis bu ne bind bu tooy la lépp loolu gis nit def ko mu lor ko nga wattandiku ko ndax bu dee fi saasi la ko lor bu ëllëgee da nga ko wattandiku soo séenee lu lay lor ci àdduna lu mu doon nga daw boo séenee gaynde daw soo séenee oto buy ñëw nga jàdd tali bi soo gisee safaraat doo ci dugal sa loxo bu kër di tàkk nga génn noonu ngay wattoo sa yaram bii nga war a wattoo sa roo bii nga xam ne mooy yëpp texee di ëllëg ak mbugal moo ko war a raw kon di dellu ci yàlla waxtu wu nekk di ko fàttaliku di jéggalu di tuub tey delloo sa xel te bañ a waru bañ a sàggan boo ko ñu am njëriñ lu ko waxe woon rek béréb bi texe yi te mooy béréb bi turu yàlla yi béréb bi waare yi béréb bi jàng alquran yi ziyaare bàmmeel yi ziyaare nit ñi lay waar jàkka yi jàng alquran yépp xool ni ñu koy faral di waxee toujours rek dafa mel ne yëre yi ngay sol day léeg-léeg day tilim aajoo raxas naka noonu la xol di aajoo póot
yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am ku ñuy wax Hanzala waxtaane nañ ko ci ay conférence yu bari sidna Abubakar radiyallahu anhu dal ne naafaqa Hanzala moom Hanzala ci boppam mooy wax naafaqa Hanzala Hanzala daal naafeq la fi ne ko déedéet doo naafeq ne lu tax nga ne naafeq nga mu ne man dama gis bu ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy waaree damay mel ne maa ngi jànloog àjjana jànloog safara ak arasa kursi wax koo xam ne jóge naa fi dem ci kër bi di coowoo jigéen ñi wala ma dem ci marché bi di waxaalee ko jënd dellu melaat leneen bu ko laajoon ci na Abubakar alayhi salaatu alayhi ridwanullahi te fekk yonent bi nekk fi dina ko tontu ci saasi waaye booba gannaaw yonent ba ngi fi dafa jàpp ci loxoom bañ àgg fekk rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog mu ne ko nekk li nga ma waxoon wax ko yonent bi mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Hanzala ñu ngeen di mel di ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a wéyee mel noonu kon da ngeen di saafoonte ak malaayika yi waaye nag léeg-léeg rek ngeen di ko bari jataayoo man di yàgg Hanzala moomu mu jëlet topp loolu ba di saafoonte ak malaayika yi Imraan ibn Husayn bi mu déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nattu day yëkkati jaan di dindi ciiraay yi dox digganteem ak boromam bu ñëwee nga xam ne yàllaa ko teg di nuyoo ak ñoom di joxante ñoom loxo di dégg li ñuy wax benn bis benn taat dal ko bu metti muy muñ ba mu yàgg ñu ne ko tànn naa loolu naa ko wéy waaye nag ni ma ñaanal ba su ma daanoo te sama awra du feeñ mu ne ko daan ñaanal nañ la ko noonu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc ku ko fóot ñu bari ci suuf yoon yi dañ daan def waxtu woo xam ne jaamu nañu yàlla xam ngeen ne doomu aadama day yokkat day dem ba tay ba sonn ci jaamu yàlla gi bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammad ibn Wasiq ci melaw ko yàlla melal ci ragal yàlla ak farlu ak jub bu ñu ko gisee rek dal di sawaraat ay semaine di jaamu yàlla te dootuñu noppalu loolu xam ne kon jaxasoo ñu baax ñi am na njëriñ lool te baax na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu ci dañuy nelaw de lamb lalam fas yéene nelaw nga